Assalamu alaikum. Man la Fatou War Hassam, militante activiste féministe ak ki nga xamni may nek initiatrice sous 16 minutes d'activisme. Comme ni ngeen ko xamé tay le 25 décembre, yembok bis bi ñuy door campagne mondiale bi ñu dippé Orange le monde pour lutter contre les violences faites aux femmes muy les 16 jours d'activisme. Xam ngeen ko tollu na légui ñetti at. Chaque at dinañ leen dictal campagne parallèle bu ñu dippé 16 minutes d'activisme. Li ka taxaj juk moy xol naka lañu mëna xex ba jëlé fi mettal yi ñuy tek jigen ñi. Comme nak thème reine bi muy en finir dès maintenant avec les violences faites aux femmes. Dinañ leen fassiyene dictal programme bu nga xamni dinañu revenir ci ay waxtaan, ay capsules de sensibilisation, ay webinaire yi nga xamni likay sabab rek moy naka lañu mëna gorgorlo ba taxaw thème ngir fessel mettal yi ñuy tek jigen ñi ci ngir mën ko dakal. Lolu nak dinañ ci and ak ay partenaires yu melni Oxfam, Equipe Pop ak wa Paznek 2 ak Voix et Leadership des Femmes, Kitamba ak ñi nga xamni ni ñoy Musée des Femmes. Donc dinañ di jox dig dajé durant tous les 16 jours pour ay contenu yu nga xamni ñun ñëpp dañuy taxaw thème ngir jëlé fi les violences.